bonjour ou bonsoir, ça dépend du moment dont vous nous suivez, chers téléspectateurs de Ndam TV, la télévision de la victoire. Merci de nous suivre dans votre émission Repérage. mbokk yi xarit yi mbégte la ñuy am ak contentement di jàkkaarloo ak yéen macha allah seen émission bi nga xam ne moo di repérage dina leen jaaxal nag su ma leen nee repérage ba pare mu fekk ñu si studio bi nga xam ne mooy studio Ndam TV mais bien sûr repérage parce que ki ñu invité macha allah dañu demoon repérer ko fi nga xam ne tey jii nii mooy à Tambacounda. Oui un jeune bi nga xam ne macha allah talent am kenn dootu ko natable ñu dem ba Tambacounda gis ko waral tey jii ñu invité ko mu ñëw ci fi nga xam ne moo di ci locaux Ndam TV. mbégte contentement lay doon saa su ne ndax macha allah xam ne ni repérage saa su génnee rek daf lay indi loo xam ne tey jii macha allah xalaatoo wala ne sax loolu am na fi wala di lay indi ñoo xam ne xalaatoo wala ne sax ces personnes là existent ba di def ay mbir yi nga xam ne macha allah mën naa ne sax mën na ëpp li nga xam ne tey jii mooy cette attente. ci loolu noonu dañ koy dalal bu baax a baax du ma leen wax kan la amaana bu boobaa moom mooy présenté boppam ndax tey dafa ñëw jóge ba Tambacounda. ñu invité ko ci émission bi ngir mu ñëw wane li nga xam ne tey jii nii moo di talentam du ma leen wax turam dama leen bàyyi juste moom mu wan leen mooy kan avant mu leen wax mooy kan mais daf leen di wan nax mooy kan parce que macha allah boo leen xoolee suñu plateau bi nga xam ne am na changement boo leen xoolee suñu table bi am na changement amaana après moom di ci ñëw lu waral tey jii nii macha allah mu ñëw jóge ba Tamba waa Ndam TV invité ko mu ñëw ci émission bi nga xam ne moo di repérage dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo koy seetaan ginnaaw loolu noonu ma nuyu ko jox ko wàcc waayam du wax sa tur bu boobaa yow yaay wax sa tur gars yi découvrir la bu boobaa bu waxee sa tur ba pare amaana tur bu difficile la nag ñu décortiquer li nga xam ne tey jii moo waral tur boobu noonu du ma la wax dara sëñ bi laa lay wax sëñ bi ñu ngi lay ziar di wax sa wàcc waay. delloo ziar bu sëñ bi. di la bàyyi nga présenté wu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci télévision bi di Ndam TV. bon comme ni nga ko waxee rek ma présenté wu wax sama tur maa ngi nuyu d'abord bépp mbokk internet Ndam TV. micro bi. maa ngi leen di nuyu di leen di ziare voilà di nuyu sama yaay di nuyu samay mbokk ak waa Tambacounda fi ma jugee comme ni nga ko waxee woon sànq bon di leen nuyu bu baax a baax ak suñu waa koñ jàpp nañ ci combat bu baax a baax ñoom Madou ñoom Assane gaa yooyu noonu sama xarit yi daal di nuyu tamit sama yaay bu baax a baax man bon ñu ngi may wax si comme art bi may def le baron design lañ may wax. noté leen boobu noonu noté leen boobu le baron design après ñu soogaa ñëw si loolu. waaw le baron design lañ may wax comme niñ koy waxee rek artistes yi dañuy am seen turu personnel. waaw design bi nag lu ko andi mooy comme si li may def. xaw see xarañ tuuti yàlla may ma si tuuti. gars yi di ma wax le baron design. bon suñu dëkk fële. ñu ngi may wax njaw ma kodd. suñu dëkk Tamba ñu ngi may wax njaw. waaw kon suñu la mën a dégg njaw mooy tur bi. gars yi ne ko njaw ma kodd. waaye yow nga ñëw ne le baron design. pourquoi le nom de le baron design. bon tur boobu dafa jóge fu sori. waaw duñu wax lépp nag mais dañuy jël lu si am solo rek. baaxee ko gaañ. bon le baron design tur la boo xam ni tur boobu ku ma ko wooyee rek ma wuyu la parce que tey. tur boobu boo gisee mu ñëw bañ ma koy wooyee man maa ko liggéey. ok tooguma di foo ba am tur boobu. la baron ku ko dégg xam ni buur la. moo tax ma ne bëgguma si woon jaar ma bàyyi la nga jaar ci. la baron. nit ku ndaw duñ ko wooyee. la baron aussi nit ku xarañ lañ koy wooyee boo dee seetlu. tey la baron tooguma ne man maay la baron. man du ma tàgg sama bopp. waaw parce que kuy tàgg boppam. du juum. te du le baron kese mais le baron design bi nga ci toftal parce que loolu problème lay doon parce que dafa mel ni su ma déggee yaay buuru képp ki nga xam ne macha allah moo ngi yëngatu ci wàllum design bu ñu nee design suñu xel lay dem ci art rek ainsi de suite. ñu toj affaire yi. artiste daal ku nekk am na foo mënee sa morom. tey suñu artistes yu mag yi yëpp man maa ngi leen di sant. di leen gërëm parce que yóbbu nañ ñu fu nekk. pero ñun ay ndaw lañ ñoo ngi siy yëngu bu baax. ñeneen ñi ñu ngi dem à extérieur di ko fa def genre ñoom buubu design genre ñoom Max sama idole genre ñoom ñëpp ñu mag lañ kon yow tey doo ñëw nga ne yaa fi mag man du ma tàgg sama bopp. mais baron bi ça veut dire yaa fi mën. maanaam yaa kilifa maanaam bu ñu déggee la baron design ça veut dire kilifa ci li nga xam ne moo jëm wàllum création. création moom man buñ ma si nee kilifa du ma ko weddi. parce que damaa jaar ak moom foo xam ne tey buñ ma ko woowee man
day nekk lu ma neex torop. ba pare day nekk loo xam ne man damay xam ne lii mérito naa ko. parce que damaa jaar ak moom fu sori. foo xam ni nday fekkeewul baay fekkeewul ay xarit fekkeewuñu. man ak moom kese la. kon tey bu ma demee bay dund tour boobu tey. guddi yi ma toll nii. kon war naa xoolaat sama bopp xam ne am na avancement parce que nit looy def tamit mu nekk passion. da nga see war a gis sa bopp. parce que passion daf laa war a rendre dara. kon tey bu ma demee ba toog nit di ma woo naan ma la Baron Design damay xam ni kat man Ndiaw am na étape bu may yéeg am na level bu may yéeg te am na lu ma war am na lu may xaar. avant le Baron Design Ndiaw la woon. Ndiaw tey avant le Baron Design di ñëw. fan la ko mën naa ne lan fan la ko aar dikkalee. aar dañoo judd ak moom. ok. aar dañoo màgg ak moom. aar dañoo nekk ak moom di fanaan ak moom di tëdd ak moom comme ku ñu bokkal ndey ak baay. man ak aar ñoo bokk ndey ak baay. ok. tey mën naa ni lu ma sol kaw ba suuf. boo dee vérifier di nga si gis peinture. waaw loxo beeg gauche beeg droite bi nduroowul. loo gis si man poche beeg yére bi nduroowul. capuchon beeg benn yére bi nduroowul. si wat loo gis day ànd ak aar. ok man léegi jàpp naa ne lu may def te yóbbaale wu ma aar rek. yóbbu ma dara. c'est-à-dire su ma la déggee yaa ngi da ngay fanaan ak moom di dëkkandoo ak moom di yow c'est-à-dire loo judduwaale la c'est un don. aar ku koy def mën ko bañ lay tudd jàngoo ko da nga kaa donn wala nga judduwaale ko. ok tey du ma ni formation bi am na ci solo parce que dalay xamal lan mooy aar. xam nga li ma la wax. aar ku juddoog moom dëgg. boo ko xoolee xam ko artistes yi xam nañ li may wax. boo xoolee sama bët xam ni kii. si peinture lay gént moom lay janneer. man ku ma nar a tàqaleeg aar. yëbbu ma nga suuli ma. buñ may suul sax nañ ma suulaale ki may peesoo man. loolu laa bëgg. parce que maag moom dañoo yàgg. dañ ma daan wax Ndiaw. tey Ndiaw ma kodd. le Baron Design. tur bi dafa yéeg. daanañ ma wax la Baron nag. mais design bi lu ko si yokk man maa ko liggéey. kon tey buñ ma fayee loolu rek dama koy sant yàlla. amaana yombul woon tey jii nii souvent les artistes en premier lieu avant de les comprendre on les taxe de fou tey jii est-ce que yomboon na tey sa intégration wala tey sa rêve nga épousé woon ko. dof aar ku si nekk nañ la wax dof aar artiste boo si nekkee nañ la ne dof dinañ la ne yalwaankat dinañ la naan vaurien lu nekk dinañ la ko wax mais yow yaay am loo xam ne danga kaa bëggal sa bopp topp si. man tey Tamba fi ma nekkoon dama daan xëy nekk ci place bi li may wax waa Tamba ñu ngi koy dégg. ñoom Maadu booy fara sport yi ma nekkaloon suñu waa ASC ñoom ñëpp ñu ngi koy dinañ ko seede. parce que man bu ma yeewoo sël mu sax du ma ko tal damay dem toog ci place bi. aw ma woon dara ci place bi nag. bañ naka ba dama ko daan booleeg jaay ay dàll ak yëpp. ngir rek bëgg gaay ne kii day jaay. mais du def du comme artiste dof yi dama ko daan nëbb lu bari. mais gaay fu ñu ma fekk dañ ma daan jox cër. ndax dama musul ñàkk fayda en fait musuma ñàkk fayda. parce que li may def damaa xam ne tey dinaa dem ba toll foo xam ne damaa war a représenter Sénégal ci art. man damaa gëm sama bopp. damaa gëm ni fii laa teg sama bët sama tànk dina fa teg lu ma sama bët may sama fit bii du ma ko xañ. Ndiaw laa tudd Dieng laa sant. loolu moo taxoon tey jii nii bala gars yi doon wax ne kii dafa déconnecté wala non kii est-ce que daful ak wala kii est-ce que bëggul dara c'est-à-dire dafa am foo xam ne tey jii da nga fa tegoon sa bët ba tey jii mën nañ jàpp ne yaa ngi ci phase boo ngeen mën leen wax ne phase boo xam ne mu ngi naan phase d'ascension.
parce que le baron si boo ko commencé dégg c'est parce que sa liggéey boobu noonu gars yi ñu ngi koy commencé di épouser. ah sant yàlla bu baax comme nu ma ko sama yaay waxee sama confidente sama xarit ni ma ko biisu di waxee damay sant yàlla ndax moo may lii du ma ndamu du ma yëkkati sama loxo parce que am na ñu ma dàq aar bi ñu nekk si dëkk bi man tamit am na ñoo xam ne man maa leen ko dàq mais jàpp ma ni man maa dàq kenn aar bi man dama gëm ni fighting fight la bañ may wax dof dama doon gën a di dof-doflu pour ñu may naan dof ndaxte man du ma bëgg dara rek ñëw laaj la dara bu ma bëggee dara si yow dama lay ñëw defal dara nga jox ma dara man dara ji daf may jaral dara tey bu ma daan dem jëndi peinture ci quincaillerie bi nekk Tamba bu ma amee benn sànc fekk temps yooyu métti woon na sànc dañuy ñëw ñu jox la 5000 francs ne la liggéeyal ma 5000 francs pour nga liggéey si benn sànc tey nga gis ku lay woo yërëm la jox la benn 20000 léegi man 20000 yooyu noonu si laay jël 15000 yóbbu ko ci borom quincaillerie bi bu ma nee deseen nga fi weccetu 2000 ma ne non téyel 2000 yooyu léegi bu ma demaatee liggéey beneen sànc kooku dina am sañ-sañu jox ma loolu aw moon carte xoolu moon estere lépp man dañ ma daan ne an sa estere ma ne gisuma ko aw ma estere an sa carte aw ma carte fekk amoon nga ko quoi. amoon naa ko. lan moo tax nga doon bañ. bañu ma ko woon mais gars yi liñ ma doon wax man si laa leen doon fekk si dof nga ma ne leen dof baa ngi ni jàppee leen ma dof mais un jour dina ñëw di ngeen ma gis foo xam ni di ngeen ne ak kii doful micro day dof lu ci loolu noonu est-ce que tey jii xam nga tey waajur jur doom mu nekk ci benn aar niñ naan ko dof est-ce que en premier lieu say waajur nangu woon leen loolu nga nekk ci milieu artistique bi di peintre bàyyi leneen ak leneen pour juste wala sax même bu fekkoon yaa ngi liggéey di am feneen leneen yaa ngi jël leneen loolu di ko def ci aar bi est-ce que en premier lieu ñoom nangu woon ne d'accord woon ne tey jii nii yow nga dugg ci li nga xam ne moo di métier bi wala nga des ci. waaw sama papa artiste la Baye Beyti Dieng artiste bu mag mën naa ne moom laa jël. ok c'est que comme ni ma doon xale nii du ñàkk ngay juñ jaaj di dugg ci loo xam ni mooy loolu mais man dignité gi nekk ci sama baay moom laa jël te moom laay jël ba may dee sama papa ko am ngor la ko am diine moo tax bëgguma wàcc yoonam sama yaay ñëw kenn raw ko jigéen ju mën góor day métti mu nekk ak ñun muy neex mu nekk ak ñun tey kooku doo teg benn paa bàyyi ko man lu ma am suma ndey moo ma ko gënal fu ma toog tey du ma toog te du ma ko sant maire bi yal na yàlla wàccee jàmm ci moom. amiin jàmm yàgg ci moom. amiin ñaanal leen ko bu baax. amiin yàlla na jàmm yàgg ci moom tax yaay yëpp yàlla ñu am jàmm mais rawatina tey yaay joo xam ne comprendre na doomam soutenir doomam parce que yaay yi moom bu la kenn nax yaay lu mu metti lu mu tar bu ñëpp a beñee bu ñëpp siisoo bu ñëpp nee déet lu mu metti même bu ci àndul dina la jël aar la yiir la donc je pense que loolu noonu dañ koy jox maman yëpp ak particulièrement di ko jox maman wu Ndiawar macha allah mi nga xam ne xam naa ne moom ñu seetaan fu mu nekk nii si émission bi mais Ndiawar bu ñu génnee foofu noonu déjà xam nañ ne li nga doon commencé di wax ne don la parce que tey jii nii lu ñëw ci yow la mais aussi loo donn la don ñaari mbir la Sénégal dañuy jël benn mot def si ñaari définition don en premier lieu mooy li la yàlla may beneen don bi mooy li nga donn olof jël daf ko donn nga donn ko sa waajur bu góor amaana ñu accepter loolu noonu mais tey jii si côté liggéey bi nañuy dugg tey souvent sa tableau yi ngay créer xam naa après sax Salif dinañu ko illustrer liggéey nga xam ne def nga ko ci lan koy inspiré woo ba defar tableau man damay toog foo xam ni kenn nekku fa mun naa ñëw si nit ñi feeñ ci yéen sama jëmm mi ngi ci yéen mais sama xel nekkul ci yéen. ok souvent Tamba damay toog ak ñoom Madou ñoom Assane gaa yooyu noonu ñoom Thierno di waxtaan ñu may naan njaw dof la wala njaw nii la njaw wérul fekk wér naa de billaahi dara jotuma daa am loo xam ne rek man dama koy wuteeg nit ñi damaa xam nit ñi mooy loolu daal man lii waruma
dama ko daan bañ man tey mun naa xool fil bi ne fil bi tey ni tubaab def ba defar fil bi man Njaw dinaa toog ba defar fil bi ok dama daan toog Ñaaxen suñ benn village fii nekk ak samay doomu baay ñoom Fallou ñoom Debawar ñu may jàppale su lu bëri ci aar bi may jàng école mais école bi ma nekkoon di jàng du man xaaruma benn cours bu dul cours aar moo ma yóbbu école bañ naka sax ba suñuy def devoir élèves yi dañuy naan ah yow jarul ngay def devoir du ma daan def leneen lu dul aar bëgguma woon jàng bi en fait mais faw ma monsieur prof bi ma gisoon Ñaaxeen muy jàngale man faw ma dem xool prof boobu moom fan la mëne waaw ma ñëw pour mu jàngalaaleel ma tamit xamaale aar mais jàng man dama kaa bàyyi woon pour ndax aar. ban classe la loolu. 6e 5e. 6e 5e. donc da nga génn fii rek primaire rek daw dugg secondaire dawaat génn. waaw dem Daara sama yaay damaa dugaloon Daara. ok macha allah waaw parce que sama yaay doomam yëpp ku si wàcceewul xaajal nga kaamil. moom boo nekkee xale noo tuuti da lay yóbbu Daara waaw. yow xaajal nga quoi wala daaneel nga. man wàccee naa. wàcce nga ah c'est bien. moo ëpp solo ci loolu noonu tey ñu gis ne comme sànq li ma ko laaj à travers say création da nga koy maanaam inspiration bi exactement da ngay xool benn mbir defar ko wala da ngay toog comme souvent artistes ñu koy waxee gént wala toog gis wala toog xool benn affaire improvisée nan la lay dikkalee. man ñetti choses yi daal laa xam ne moo may dikkal lu bëri ci aar mooy tëdd gént benn affaire xëy dessiné ko loolu daf may dikkal lu bëri. waaw ñaareel bi toog xool nit ki dem dessiné ko daf may dikkal. ñett inspiré daf may dikkal. mais bu ci gën a fës mooy toog gént dara di ko dessiné. donc ñett yooyu yëpp nga dajale déjà improvisé da ngay inspiré wu déjà te am loo xam ne dañ la koy comme artiste booy dund dañ la koy wan mën naa ne vision la mën na ba nekk gént nga ñëw reprendre loolu noonu. waaw ci loolu noonu yow ñu gis ne macha allah ba nga jógee Tamba da nga ñëw indil Ndam TV benn cadeau. waaw parce que bañ la gisee Tamba gis ne macha allah nekk nga ko xaañ. ñu xool la mën laa invité da nga ne non invitation bi doo ci yem. da ngay indil Ndam TV li nga xam ne tey jii moo di cadeau. donc pourquoi pas tey nga décortiquer ñu tey jii li nga xam ne tey jii moom nga defar nii. comme ça je pense que à la régie bu ñu mënee ñëw wane déjà li nga xam ne moo di tableau bii nii parce que ñu bañ koo yëkkate parce que en verre la inspiration en carreau la mais tey lan maanaam li nga teg nii dañu tableau bu doo gis bu nekk rek am na lu muy wax. tey tableau bi lan la wax. tableau bi tey adduna bi boo dee xool lu ñuy wax la terre est ronde. tey Ndam TV. ni ma suivre seen télé bi. Ndam TV. télé bu ëmb la daal dafa ëmb lu bari. ba pare sens bi mooy que kii woo leen da ngeen di andi seen yëfu bopp daal. en fait ci li ma bëgg a wax. comme man ci li may def. original damay andi sama yëfu bopp waaw. original. seen couleur. seen logo moo ngi fi. effectivement code couleur yi feeñ na fi. feeñ na fi seen logo. tey seen logo bi melul nii. mais man maa ko def mu rond. parce que yéen da ngeen a ëmb lu bari daal ci gàttan ci li ma mën a firi. est-ce que mën nañ ko jàppee correction la. parce que tey ñun suñu logo melul nii dañ ko lonkal ak ko leen gauche droite mais nga ñëw nga ne mu rond. est-ce que tamit tey jii da nga bëgg corriger ñi nga xam ne ñu def design Ndam TV. non corriger wu ma leen man du ma corriger. parce que ku dem ba toog ci machine am ba defaral leen logo kay. non mais xam nga kooku tey jii xam nga moom fa ñuy duggee après. mooy dafa am ñoo xam ne tey dañu naan c'est artificiel. tey jii ku toog ci machine. da ngay jël ay découper keneen sa loxo laalu ko. donc ci machine nga ko découper. lii nii mën naa ne c'est manuel. waaw donc je peux dire que ne critique la parce que tey pourquoi nga indil ñu rond bi bàyyil bële c'est parce que peut-être am nga loo bëgg a wax foofu comme ni nga ko décortiquer Ndam TV dafa ëmb lu bëri. waaw comme ni ma leen ko décortiquer. noonu la ba pare bleu. da lay wane ni couleur froid la daal. ok xol bu sedd. loo leen def seddal na xol yi. ok tey bleu boo dee xool luy sedd la. comme ndox. mënoon naa kaa def bleu foncé. def ma ko ma def ko bleu clair. si c'est visible da ngeen di seddal xol yi. c'est visible tey boo xoolee blanc bi ma si def. lu am bayre la. blanc day représenter bayre ci kii nii daal ci aar ku am tur.
te télé bi am na tur te fi mu jëm ñu ñaan yàlla mu yegg fa ak jàmm amiin dinañ ko dégg feneen ak feneen parce que tey comme niñ koy waxee ñëw ngeen andil ñu beneen vision wala ngeen bañal ñu jóge ba Tamba ñëw bon nuñ ko mën a waxee daal ku ko xool rek xam mu nekk artiste rek di nga xam li ma lay wax. Effectivement. Et ça se voit que ne respecté nga code de couleur yi mais aussi am nga loo ci ajouté mooy bleu bi comme li nga ko expliqué mooy jàmm ak salaam donc macha allah mooy tableau bi nga xam ne moom offrir nañ ñu ko parce que tey amaana ku ñu découvrir à Tambacounda la mais Ndam TV amul frontière donc fépp la ñuy bëtt di dem koo xam ne tey jii ne artiste nga bu fekkee def nga li nga xam ne moom nga war a def créer li nga xam ne moom nga war a créer donc tu mérites à ce que tey ñu wane la te moom daf ko mérité te aussi bañ ko invité dafa jógee ba Tambacounda ñëw fi nga xam ne tey jii moo ne Ndam TV indaale ka doon Ndam TV donc loolu je pense que c'est à magnifier je pense que c'est quelqu'un bi nga xam ne on doit le respecter parce que artiste la mais artiste boo xam ne tey jii nii artiste bu am talent la lii kese lii leen gis nii moo gën a ndaw ci lu muy def donc je pense que après dina fi bàyyi coordonnées parce que tey jii macha allah am na ñoo xam ne tey jii art kese la ñuy dund am na ñoo xam ne tey jii nii yeneen bagage artificiel yi soxalu leen donc je pense que ñooñu bu boobaa dinañ soxla sa numéro bu baax a baax balaa ñoo jeexal li nga xam ne tey ji moo di wax ci tey ana ginnaaw bu ñu waxee fi nga jaar ginnaaw bu ñu waxee li nga dund ci aar ana lan moo la gën a metti nga dund ko ci aar. man lu ma gën a metti ci aar mooy jour bi ma defaree tableau jaayee ko 500 francs. ok 500. téeméer quoi. téeméer waaw. benn 100 francs. ñaari 100 francs ñeent juróom tey maa ngi soxla woon benn peinture jaune te tableau boobu dama kaa defaroon mu bokk ci man ma ne tableau bii duma ko jaay ma soxla peinture jaune ma jël tableau bi kooku daf maa ne woon tableau bi di nga ko jaayaat ma ne duma la jaayaat tableau bi ma jël tableau bi dem jaay ko 500 francs pour jënd peinture waaw pour defaat beneen tableau waaw ok loolu ma toog mu métti ma sama xol ndax tey maa ngi wàccee valeur art te aar warul wàcc toujours dafa war a yéeg ma toog di ko jéggalu aar bi di ko jéggalu sama bopp benn ñaar jour bi ma nekkee suñu village ma feebar bu métti sax ma am benn chantier bu ma war a liggéey benn école ma dem fa liggéey xaalis ba pare école bi dafa dend ak kii bi hôpital bi ak pharmacie bi dëkk boobu fàtte naa tur bi sax àlla moo ma fa yóbbu woon benn grand sama benn nijaay bu nekk suñu dëkk ñaaxen ma liggéey ba pare maa ngi liggéey di miir xamu fu ma nekk liggéey ba daanu fi ma doon liggéey ñu yeb ma yóbbu ma hôpital li ma liggéeyoon dama kaa dem fayeeku ji ba jëlaat sama xaalis fayeeku faju quoi waaw li ma liggéey dama kaa faju ji heure boobu noonu aw ma dund bu gën a métti dund boobu ci aar man jaw jamono boobu noonu durant partie bu ndaw boobu. te sa bakkan sax mënoon na fa rot. rotoon na fa sax laay wax mais grâce à ma mère maa ngi koy ziare waat di ko gërëmaat moo ma génne ci situation yooyu duñ ci àgg lu bëri temps yooyu laa xam ni dund naa ci aar lu ma métti waaw ak bon problème yi ma daan am Tambacounda ak yooyu noonu yëpp dund naa si lu métti daal ma nekk sama benn kër xarit Maadu mu nekk sama doomu ndey tey lu ma dugg lu métti rek dinaa si duggandoog moom lu ma génn tamit dinaa si génnandoog moom bu méttee moom laay gis kon tey bu neexee tamit moom laay toog ci télé bi di ko wax maa ngi koy ziare ñoom Leldo ñoom papaam ñoom Abou Diallo ci neex boobu noonu ñu jëm ana lan moo xam ne moom nga dund ci aar mu gën laa neex wala yan sax. waaw jour bi ma njëkkee dessin benn tableau Nelson Mandela sama yaay ñëw taxaw ak sama mag bi mu ne Njaw ta maman est fière de toi ma dessiné ba sama yaay apprécié ni Njaw dessiné na ba sama yaay kontaan jour boobu xooluma sama yaay mais xam naa ni jooy jour boobu la sama xol féex ak jour bi ma njëkkee toog télé di def di wax ci aar ma xam ni lii fayaguma mais mi ngi may wane mi ngi may yóbbu jour boobu gën na maa neex ci aar ak jour bi ma amee dessin sama premier tableau d'art lan la woon tableau boobu galerie d'art la woon fekk maa ngi doog a téye pinceau mais
monsieur Thiam ba ma koy jox xamoon na ni kii dina si réussir daf ma kaa jox rek ne ma dessiner mu ñëw fekk ma defar tableau bi taf mu ne ma Njaw da ngaa yàkkamti de lu tax nga def nii ma ne ko man maa bëgg ma maay def yooyu neex na. ci loolu noonu ana ban message ngay lancé jeunes yi nga xam ne ñoo ngi bëgg dugg ci li nga xam ne moo ci awalum aar. bon jeune la nekk ci aar mais jeunes yi nga xam ne ñoo judduwaale ak aar ba tollu sama âge bi ñi ngi dund aar ngalawaay buñ bàyyi nga xam ne aar dina leen fay ñi si doog a dugg tamit fekk judduwaale wuñ ko dañ kaa jàng bu ñu bàyyi parce que tey artiste moo yor réew ñun artistes yi xam nañ ñun lu ñuy représenté si réew tubaab yi lu tax ñuy jóge fële ñëw ba fii duñu jël di ñu yóbbu ñoom xam nañ ñun lu ñuy jar sénégalais yi ñoom xamuñu ñun lu ñuy jar comme ñi ñëw ci man naan ma Njaw aar laa bëgg man lu ma gëm mooy ku may jàpp na ma jàpp ci aar ku may bàyyi na ma bàyyi ci aar xam nga li ma la boo ñëwee fekk ma fi maag moom booy dem bàyyi ma fi man ak moom kuy dugg ci aar daal maa ngi leen naan ngir yàlla bul bàyyi sa loxo nga ñëw jël sama numéro ma wax la waxaat la ci aar fi ma jaar ak aar nga gën a jàpp ci aar dem du lépp la ñuy wax ci télé. effectivement ce mot de la fin dafa mel ni yegg si nañ si li nga xam ne moo di càppaandaw émission bi je pense que pour rappeler que ne tey ji ñu ngi woon si émission bi nga xam ne moo di repérage nag comme ni ma ko waxee woon sànq tey fii lañ ko defee ci suñuy locaux Ndam TV macha allah parce que dañu repérer benn jeune bi nga xam ne ñu ngi ko repérer fii sa Tambacounda waaye xam nañ ne suñu dem fu mu nekk day xaw a jafe ba tax ñu invité ko mu jógee ba Tambacounda ñëw fi nga xamante ji moo di Ndam TV ngir wane li nga xamante ji moo di liggéeyam ci wàllum art mu nekk jeune boo xam ne macha allah xarañ na trop ci li muy liggéey ndax xale boo xam ne tey jii loo xam set na macha allah inspiration set na lépp lu mu def lu nekk rek gars yi dañu koy apprécier waral ñu invité ko fi nga xam ne moo di Ndam TV seen émission bi di repérage tey ñu nag war a bàyyi la nga def li nga xam ne sa mot de la fin ak bu fekkoon ne am na koo gërëm ñan lay doon. sama yaay laay gërëmaat sama mag bu jigéen di ko gërëm nee na gàlle sama yaay la moom tamit bu weesoo sama yaay moo topp ci sama yaay di sant yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama mam bu jigéen sama pap képp koo xam ne daal bokk nga la Baron Famille ak groupe bi may mujjee tijji la Baron Famille maa ngi leen di sant di leen gërëm ba pare di leen wax ni kontaan naa ci ñoom surtout sama yaay di wax ni tamit ñi nekk ak man ba léegi ci li ma bëgg aar di leen gërëm ñi ma si bàyyi tamit di leen sant man ku ma bàyyi yaay ñëwaat ba ci man nga jàppaat mi parce que xam naa li ma doon ñoom bu ñu xamul li ma doon ku ma jàpp tamit jàpp nga fu dëgër xam ni man du ma nit ku bon loolu daal mooy sama moo bu mu jëntal comme que mi ngi waaj a jeex et tout di santaat sama yaay di ko gërëmaat ñu bàyyi la nga téye kat macha allah di ko sant di ko gërëm moom tamit di la sant yow tamit bu baax di la gërëm ndax macha allah dañ ne nit bu la gën a oyof moo la gën a jege fa yàlla parce que oyof teef weesul tey jii nga jógee ba Tambacounda gis ne trafic bi nu mu méttee yoon bi nu mu méttee nga ne non amul problème damay ñëw ba Dakar fekk si waa Ndam TV wan leen li nga xam ne moom laay liggéey mais aussi yëkkati suma tableau bi nga xam ne tey jii ni maa ko defar inspiré wu ko sama bopp suma xel jënd suma matériel suma bopp suma xaalis ñëw defar ko jox ko Ndam TV pour man c'est autre chose de rappel que ni rappeler leen que ni macha allah tableau bi nga xam ne moo gën a cher ci monde bi benn point la mais point boobu gars yi xeebuñu ko ndax point boobu am na lu muy wax léegi nag moom bu ñëwee def lu ëpp point macha allah jox la ko je pense que kooku amoo fayam moo tax amuñu sa fay dañ lay remercier bu baax di ñaan liggéey bii nii macha allah yàlla na jëm kanam de telle sorte que ñu lay dégg ci àdduna bi yëpp te xam neen ko gëm neen ne mën na nekk parce que gis neen sa liggéey te àdduna lépp loo xam ne passion lalu ko amul njëriñ te moom li muy def passion moo ko lal et je pense que mën na inspirer yeneen jeunes et moom aussi am na ñu ko inspiré woon mais mën na inspirer yeneen jeunes à ce que ñu gëm li ñuy def gëm ne liggéey boo mënti def boo ci amul passion mënoo si dem mënoo si sori boo ci amul passion mënoo si réussir et mbokk yi xarit yi di am mbégte contentement bu baax doon leen présenter seen émission bi nga xam ne moo di repérage di remercier ki nga xam ne moo nekk ci caméra bi ñu gën koo xam ci Lamine macha allah Lamzo la ko gars yi di wax aussi di remercier Saliou Ndiaye mi nekk si caméra bi aussi nekk si à la régie aussi ñu remercier leen yéen ñi nga xam ne yéen ñu safoon di seetaan seen télévision bi ngeen xam ne moo di Ndam TV
TV Ndam TV nag nekk la télévision de la victoire ñu am mbégte contentement bu baax di leen ne ba beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf